شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. الله ربي ولا أشرك بشيء ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل wala ajara xayrihi amin ya rabbal alamin. mbokk julli yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaarawaat ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi ñu nekk muy sax ramadan mubarak waaye ci bisub ajuma ji tey di fukki fan ak juróom-ñett ci atum junni ak yéenti téeméer ak yéen fukk ak juróom bi Seydina Muhammadin gàddaaye Makka dem Madina yemook nitti fan ak juróom-ñeent ci weeru mars atum ñaari junni ak nit ak yéent ci juddu yonent yàlla Isaa ci ati nasraan yi niñ leen ko waxee woon rek ànd ak yéen ci weeru koor yi ci bayaan yi ñuy amal ci àjjuma ju nekk tey dañuy sof rek fa ñu yëkkatee woon jataay bi ci àjjuma ji jàll ci téere Cheikhuna Cheikhul Khadim bi ci li nga xëy ni ay xemmemteef la yooyu weeru koor làmboo na ko yàlla dëxëñ ko ci weeru koor muy loo xamante ni war na kenn ku ci nekk rek di ñaan di weeru koor nga di ko teewe la sëñ Tuubaa wax naan yaa sahr rabbin karimi fii ka jaadanana bi laylati qadri saati fadli wa ragadi inni uhibbuka hubba daati yaa amali. muy weer waxe ni ay gëni rek la dajale. sëñ Tuubaa wax ni ba tey rek fa iza kaana laylatul jumuati wa yawmul jumuati a'taqa allahu taala fi kulli saatin alfa atiqin min annaari kullihim qad istawjabu. Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor yi ñu nekk guddig ajuma ne tey jii ak bisub ajuma ci bisub ajuma ji waxtu wu nekk yàlla dina goreel ay junni ay nit yoo xamante ni bii mbugalum sawara moo nara na wàcc ci seen kaw. mu ni fa ida kaana fi axiri yowmi min achahri ramadan ataqa allah fi dalika alyowmi bi adadi ma ataqa min awali chahri ila axiri. nee na bu ñu demee ba mujjantalu weeru koor yi bis ba ca mujj waxam na la ci bind bi jàll ngoon gu nekk yàlla dina jéggal ay junni nit yoo xam ne ci bëccëgu weeru koor gi ñooñu ñëpp sawara yayen na leen waaye mu dolliwaat ci lii mu ci dolli ci àjjuma ji. waaye nee na bu ñu demee nag ba bis ba mujj ca weeru koor yàlla day jéggal lu toll ni lim doon jéggal ci mboolem bisi weeru koor yëpp. ataqa allah fi salika al yawm bi adada ma ataqa fi min awali shahri ila axiri. ba weeru koor yi tàmbalee ba fi mu yam yàlla dina jéggal lu toll noonu ci ay juddit wala ay nit ñoo xam ne bii sawara yayen na leen. kon mbokk yi weeru koor ay ngëneelam kenn mënu ko lim na ñëpp doole yokkaat pas-pas yi yokkaat sellal gi doole jubluwaat bu baax a baax ci weer wi nga xam ne weeru yërmandi la weeru njéggal la weeru gole ci sawara la. yan ko ci yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad. kon foofu la ñu teg suñu loxo di ñaanal ñëpp jàmm di sàkk ngeen ñaanal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fii amaanillah ba àjjuma jàmm incha allah. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله